ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité.
sama doom ji ma siré sa gi Fatou ci yof lo wax wala mu ci mu ba ay sa ta ko du Samba Fatma mo xuraja joor waaw juróomi lingeer lañu saaka waray seen baay waay ba siré seen càmme waaw waaw ba siré sa gi Fatim Penga ma ñaay ñi nga doon lu fekk wallahi wallahi ku li joor maam Fatim ngay keroog ma Samba Yaasin gis jàmm ko tu ngay barge jël jogo maay ay sa ta ko du Samba Fatma mo xuraja joor juróomi lingeer yi saaka waray seen maam ñëwal lii ma la jox waaw 7 millions waaw 1 million yi mu tegoon ci yëf yi rafetal ko dëgg la te nañ ci 1 million muy 2 millions jël nañu 2 millions jox ko na ko jëndee or bijou jël nañu 1 million jox nañ ko paasam ak mayu doomam ak guro ak yu noonu ak 5 millions ci seen bu noonu bu ma jógee foofu waaw joxaat naa ko 1 million. waaw sunu yaay da. waaw day soxla mu. waaw bëgg Viviane. Viviane jox na ko 500.000. waaw Mati Tangara. waaw Fatou Codé Mbour. waaw ak Abi sama yaay. waaw ak seen doomi ndey yi ñu àndal. waaw. Koddu Seck sama yaay ja ca àjjana. waaw. jox nañ leen téeméeri junni. waaw mi ngi toog. waaw Koddu Seck di toog. waaw mi ngi toog bu ndeyam ak sa faama. mi ngi dund. macha allah. yàlla toogaayam sax. jox nañ leen téeméeri junni. waaw muy 6 millions. waaw. Ngoone Ndour. waaw. mi toog. waaw. bokk ndey seen bu ndey baay. waaw jox nañ ko téeméeri junni. waaw téeméeri junni bi ci des. waaw jox nañ ko yeneen bàjjan yi ci des bokk ak buuba ndey ak baay. dëgg la muy fàcc ne ak Amidou muy 7 millions.
bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité.